dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. waaw jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla nañu ko Serigne Saliou fayal Serigne Saliou suñu sang bu tedd bi ñu ngi koy siyaare Serigne Saliou ndigal tey jiital ci siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. waaw di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. noonu lañ koy ñaanal itam suñu sang bu tedd bi Serigne Saliou ndigal waaw di siyaare waa adduna di siyaare mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi waa internet yëpp ñu ngi leen di siyaare waaw jëwriñ Mouhamed Samb moo leen di siyaare ci seen émission bi mu baaxoo def ak yéen di émission cant gi waaw ñu ngi leen ciy siyaare bu baax a baax a baax a baax tey sàkku rek dañ ko daan sàkkoo waaw ngeen abonné aimé partagé comme ni ngeen ko daan defee tey nag ñu ngi dalal suñu mbokkum taalibe di suñu jëwriñ di jëwriñu Parcelles di sëñ Ibrahima Jaxate waaw di jàngkatub xasaayit tey ñu dalal ko ci ñetteelu fanu safar bi ngir waxtaan ak moom lu jëm ci xasaayit Serigne Touba yi kon sëñ Ibrahima dañ lay jox nga nuyoo après ñu daal di yëkkati benn ñu daal di dugg ci waxtaan wi. bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mbokk réew mi ak bitim réew te jiital sunub nuyoo xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké di ñaan mu yàgg fi lool ànd ko wér. waaye nuyu bu baax Serigne Cheikh Saliou mi nga xam ne mooy sëriñ ñëpp sunu sëriñ di Serigne Saliou ndigal cuun di leen ñaanal ñu yàgg fi lool ànd ko wér. amiin yaa rabbi. di la nuyu Mouhamed Samb te nuyu mboole seen internet yu suivre seen émission cant gi. jërëjëf. jërëjëf sëñ Ibrahima. waaw ñu ngi siyaare waat suñu deesee sëñ Sidi Diagne moom mi nga xam ne mooy moo ngi liggéeyal sëriñ bi liggéey bu rëy ci sunu site bi waaw di wax rek ni képp koo xam ni am nga yéene defaru boo toppee site bi njortu naa ni Sëriñ Tuubaa mën na laa dimbali ba nga defaru ndax diine rek lañ fiy waxtaanee waaw diine l'islam waaw jaar-jaari Sëriñ Tuubaa yi jaar-jaari Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mag ju baax ñi moom képp lañ fiy waxtaanee kon seen site yi ñu ngi ñaan ci yërmande sëriñ bi yàlla na la fay ci barkeb Sëriñ Tuubaa fi nga bëgg yëf yi yegg fa yàlla na fa yegg waaw te ñu àndee ko ñun ñëpp sëñ Ibrahima dañ lay bàyyi nga yëkkati daal di nuyoo après ñu dugg ci waxtaan wi. auzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ni'ma rijaalu lahum majaalu nilu wa naalu waxdaanaayi نعم الرجال لهم مجال نيلوا ونالوا وطناي رد الزمين على الجميع يوم الخشوع يوم النداء أرباب خير أرباب دير لباخ مير أو اعتداء كل سجاب لا دباب لا دفاع وضر إفاء نعم الكماد نعم الماد إذا أماد بالاغتفاء بما فود وما جفود بهم نفيد ذوي افتراء تنول خيري أهداء ديري بإذن خيري ما جراي akasa sëñ Ibrahima waaw ndeysaan neex na lool waaye waaw dañoo bëgg rek sëñ Ibrahima nga dikkal ñu ci sëñ Ibrahima kañ la tàmbali njàng mi. wax nga dëgg
sëñ Mouhamed ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax tey bekk lool te dalal bii nga ñu dalal ci seen émission bii ci cant gi mu mel ne nag Ibrahima moom nag mi ngi tàmbalee jàng vers les années 99 yooyu ndax bi nga xamante ne dëgër naa ba dugg tubaab ba dugg jàngum tubaab maa ngi fàttaliku dem naa ba 3e primaire sama waajur wu jigéen génnee ma yóbbu ma daara ndeysaan waaye nag maa ngi njëkk ci isbu tarxiya dëgg la foofu daal maa ngi fàttaliku fa laa firi ijji booba seen chaise bi mi ngi nekk Mermoz ndeysaan ci VDN bi maa ngi nuyu de passage sama sëriñ ba sëriñ Muxtaar Diop moo ma feral ijji ndeysaan waaw ci laa tàmbalee ku ne xam ne isbu tarxiya jàngum xasaayit ak ni ko fonkee dëgg la fa laa tàmbalee daal fa laa firi ijji nga xam ne damaa fer ijji rek tàmbalee jàngum xasida bi waaw suñu baram dogal na itam nag fa laa jàngee ba fa laa bindee kaamil ndeysaan nga xam ne fa laa firi ijji fa laa bindee kaamil loolu de tawfeex dëgg la fa laa bindee kaamil bi nga maa ngi koy bind vers 2009 ci laa soog a noppi ndeysaan waaw ci laa soog a noppi bind bi ci laa diggante bi ci laa wàcc ci laa topp ci laa béq ci laa bind ndeysaan 2009 nag bi nga xamante ne noppi naa ñu ne ma nag kon nag comme noppi nga da nga dellu kër ga ci waajur ya nga soog a tàbbi ci liggéey waaw ci loolu daal ci laa ñibbis tombe que nag ma ñibbis waat waa kër Sëñ Béthio ndax ñun suñu waa kër ñëpp waa kër Sëñ Béthio lañu waaye dañu ma yóbbu woon ma jàngi jàngi naa ba noppi nag ci laa ñibbis waat nag ci loxo Sëñ Béthio ndeysaan yooyu la jàng mu xasida bi dëgg la ak alxuraan si akasa sëñ Ibrahima waaye loolu de am na solo lool sax waaw ñu ngi ci siyaare waale profito suñu baay bu baax bi sëñ Aatu waaw di ko jàll waa àdduna yëpp ndeysaan Hizbut Tarqiyyah li nga wax rek moo ci nekk njàngum xasaayit ku ko dégg sa xel dina dem ci ñoom ndax ni ñu ko mënee tey ni ñu ko sellalee waaw ba tey sëñ Ibrahima ñu gis yar gi teggin yi ak defaru gi waaw ak njàng mi yar gi ciy feeñ waaw loolu moom ànd nu mu demee waaw xam nga loolu nag ñoo ngi ko jëlee ci Hizbut Tarqiyyah ndax ñoom dafa am melokaan bu ñuy def ci ndongo bi ci tarbiya bi naa ci tudd ñett rek foofu boo fu demee lan lay njëkk a wax mooy booy tuur ndox doo taxaw xam ni bokk na ci lay njëkk a jàngal booy tuur ndox da nga yegg suuf booy naan tamit bëgg ñu ngay taxaw da nga yegg suuf nga xam ne xeetu ci yooyu lañ lay def ci yow di la xamal ni loolu yëpp ñu ngi lay waajal ci jàngu xasida bi di ñëw rek yóbbu la ci téere yi dafa am cell goo xamante ne dañ la ciy waajal di la xamal ni di la jàngal booy jàng xasida mel na ni yaa ngi jàkkaarloo Serigne Touba di la jàngal ni ak xasida kuy jàng xasida waroo doon daanaan waroo ngéwéle parce que nga war dëddu àdduna lépp dana koy jàngal ndax ki bind xasida yi dafa dëdd àdduna kon nag yow mi koy jàng nag waroo ndaanaane waroo ngéwéle waroo ci wax dara ak àdduna daa war dëddu àdduna loolu lépp nag Hizbut Tarqiyyah dëgg nag fa laa ko jàngee nag ndeysaan tey man damaa jàngee fii rek ñëw di tari waa kër Sëñ Béthio ndeysaan akasa waaw sëñ Ibrahima nga wax lu am solo loo xam ne jeunesse su fi mu toll suñu jeunesse bi ñëpp ci war a bàyyi xel muy xasaayit Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni dafa ne mooy ay kiraamam te xasaayit yi mën naa yóbbu fu ne ci àdduna suñu sang bu tedd baax bi sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ñu gis ni mu fonkee xasaayit ak ni mu ko bëggee ak kaddu yi muy yëkkati ci ñaax jeunesse bi ak ndaw ñi te li nga wax léegi daanaka ci loolu rek lay soññee waaw muy sellal gi muy set gi muy yiw gi waaw jàng gi jàkkaarloog sëriñ bi te loolu noonu rek la war a demee waaw ba tax na ñun xam nañ ni sëriñ bi moom yow la dénk parcelle ci njàngum xasaayit mi muy sëriñ Saliou Ndigal te yaa ngi ciy liggéey bu am solo ñuy laaj ndax coono yi yaa ngi ciy jànkoonteel nu mu demee ak liggéey bi la sëriñ bi dénk waaw moom de sëñ Mouhamed
coono bi ma des naa wax ni coono bànneex la. ndeysaan. waaw ndax coono bànneex la. ndax yenn saa yi itam nag dina toog ba ci yàgg sax war a dem benn daara war répétition. tombeeg sama poos woyof. waaye ay teggin du ma may mën a toog nga xam ne damay doxee foofu loolu nag dox boobu nag mu jaral la ko. daa fekk daa njëkk bànneex baa tax. nga xam ne coono bànneex la. ndeysaan. da lay wóor ne lii ngay def daal. sëriñ bëgg na ci. yëg bi nga yëg na sëriñ bëgg na ci. mooy far mboolem coono yi. bëgg la dëgg la. parce que as na itam nag biñ ma defee jëwriñ ji léegi ak léegi ñu ngi toll ci juróomi at rek ci la toll. ma yëg ni ñun waa Parcelles Assainies. ñun Tentacoune yi féete Parcelles Assainies. ma yëg ni kat war nañoo gën a jaajëwaat xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. ndax wax nga ko yaa ne karaamati xattu yi di. sëriñ bi dafa ne moom julli gi mu julli ci géej gi nekk nee na ci moom nekkul ay karaama ci moom. nee na ay karaamam mais xasida yi. miracle am. kon ñun ay taalibe leen te xam te dégg nañu wax sëriñ bi. bu ñu muusee rek dañoo war a sóobu ci waxu sëriñ bi. karaamati xattu yi di. xasida mi def ko muy yitte. loolu tax na nag boobu ba léegi nag ñu ne fii di liggéey di jàngum góor ñi. seen njàng. fexe ba góor ñi fer ijji. ndax itam nag nit ki daa war a xam ay faratam. moom la kiy tuddee fardul hayni. farata yi nga xam ne see farate jëmm la. kenn war la koo defal yaa ko war defal sa bopp. ci mel ni ngay setee. yooyu yëpp dafa bokk ci jàng bi. xam ne moo jiitu. nit ki ni muy setee ni muy laabee. yooyu yëpp xeetu laab yi am yëpp. ak na wàllu xam diine. ndax ku ne xam diine. boo jàngee téere Sëriñ Tuubaa yi xam te du koy sax njort. nga xam ni loolu dafa bokk ci programme bi. téere Sëriñ Tuubaa yi jàngale ko fi. ngir bañ a limité wu rek ci xasaayit yi. loolu nag jamono ji nag projet la boo xam ne ñoo ngi ci. tàmbali lañ ko bu yàgg waaye ñoo ngi ci di ko yaatal. nga xam ne xasida yi góor ñi. ak jigéen ñi ak ndaw ñi. ñëpp war ci sóobu war koo mokkal. day mel ni 3 ans ci ginnaaw sax sama programme bool naa ci bind. di bind xasida yi. bool naa ko ci. nga xam ne loolu tamit boobu ba léegi gis naa ni sëñ bi mu ngi ci defal ko ubbi ko. ndax xale bi li muy bind. wala kiy jàng li muy bind di ko tari day des ci bopp bi. dëgg la. xam ne xasida yi daal. liggéey boobu lañ ci bëgg def di ko ànd ak mag ñi. ak góor ñi ak jigéen ñi ak jëwruñu Sëriñ Béthio yi féete Parcelles Assainies. te yow mi kenn nga ci. ma di la sant ci jàppale bii nga mu ci jàppale. ak mboole seen jëwriñ ñi di ci jiital jëwriñ El Hadj Jonn ci jàngu xasida bii ak di sant baax suñu sëriñ bu baax ba. suñu jëwriñ baax Youssou Mbodj. waaw moom daf ma woon ne ma sama njaboot gi yow laa ci wóolu. yëkkati yére 3 pièces jox ma. te teg na maa lay segal café. ma gis yéen a jooju nag ak pësteef bi man moom ma dolli pësteef. te laa xam ne daal ñun waa Parcelles Assainies dara waruñu lu du farul ci xasida yi ak téere Sëriñ Tuubaa yi ak fexe ba sunu doom yii di soog a juddu ñu soppante xasida yi ndax kat doom yi kat ëllëg ñoo dooni mag. dëgg la waaw loolu rek la. ak sa sëñ Ibrahima waaw ci loolu nga wax ñu ngi ciy profité wala di ñaanal suñu jëwriñ bu baax ji sëñ Youssou. yàlla na ko suñu borom teeru te teral ko. waaw yàlla na liggéey bi mu liggéey ci parcelle. waaw yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay. waaw di siyaare suñu universel bi El Hadj Ndione di ko ñaanal moom it liggéey bi yàlla na woyof. waaw suñu Ibrahima dañ lay bàyyi nga yëkkatiwaat beneen su ko defee ñu doori tàbbi ci jeexantal gi. kii bii nag daaj bi ma bëgg a yëkkati. daaj mag ñi la. boo xoolee sax heure bi mu njëkk a jàng heure suñu mayib la mais heure yu njëkk yi la. suñu borom dafa dogal nag heure mag ñi man ci laa jàngee. ba mën a fent sama heure bopp. dëgg la. léegi nag daaj bii may bëgg a jàng. daanaka mën naa wax ni Hizbut Tarqiyyah ci laa ko tàmbali di ko tarbiyu. waaw dama ko jàng di ko jàng ba sëriñ bi nag may mu ci sama heure bopp. ndeysaan ak saa loolu di tawfeex dëgg la waaye bismillah. auzu billahi mina shaytaani rajiim. lam yabdu misul Mustafa Muhammadi
سرا وجارا في البرايا سمدي لم يبد مثل المصطفى محمد سرا وجارا في البرايا سمدي مد لنا الإسلام والكفر ما وبالنصيحة لكل سماء يقود بالزهير والباطن من أدعو لله في كل زمن خدمته عن العيوب أصابت والاستقامة وصفا وبات لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا روسا قل خدمه فوق كل رخبة منه زار الخر كل من خبأ محمد مثال لم يأتي فيما مضى وأبدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يرد مثله فمثله لم يرد له زيادة له البراء يوم على ولد شفاء هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل برأه البديع من خير جمال وزانه القدوس الخير كمال كون النبي المنتقى محمدي خير الورى المختار الأسمدي akasa sëñ Ibrahima macha allah yow njàng bi de neex na lool waaye waaw kon rek ñuy waxaat rek waa internet yi yéen ñiy suivre seen émission cant gi waaw ngeen abonné te partagé te aimé comme ni nga ko baaxoo defee ba tax na sëñ Ibrahima xam naa dañuy yegg ci suñu njëlbéeni kaddu waaw di la wax rek nga yëkkati ay kaddu soo doon ñaax tey waa Parcelles ak ci liggéey bu rëy bii nga xam ne moom la sëriñ bi dénk soo leen ci doon soññu wala nga leen ciy ñaax lan nga leen di wax ngir ñëpp mun cee ànd soobuwaat ñu ànd liggéey bi. waaw loolu moo di suñu Mouhamed tàggatoo waale. loolu moo di ñu farlu ci xasaayatu Serigne Touba yi ndax sunu sang ba Serigne Béthio nee na ñett ndigal yi ko Serigne Saliou mujjee jox moo di na ngeen farlu ci màggulu Serigne Touba gi ak gàmmu gi ak xaside yi. dëgg la nee na moom moo ci teg 17 avril. ndax nee na 17 avril su amul woon li mu am ci Serigne Saliou yëpp du ko mën a am. dëgg la kon xaside yi jamono ji ku gis ñu ko sang bu tedd bi Serigne Mountakha Mbacké di doxee maanaam taxawu ci di ci soññ. waxuma la sax mais waa Parcelles Assainies yi mais jullit ñëpp murit yëpp war nañoo dolli ci farlu ci xasaayatu Serigne Touba yi. rawatina ñi nga xamante ne ñoo féete fii Parcelles Assainies yi di nekk ay cantaakoon ñu war a dégg ndigalu Serigne Béthio googu mais farlu ci xasaayat yi waaye nag doo ci yem. di ko jàng fexe say soxna di ko jàng. fexe say doom di ko jàng. koo xam rek nga fexe bu mu mën a jàng xasaayatu Serigne Touba yi. ci biir loolu nag laay nuyu ñëpp. jëwriñu xasida yi nga xamante ne. ñoom laa àndal ci liggéey bi ku ci mel ne jëwriñ Modou unité 18. di ma jëwriñu xasida la moo féete unité 18. di nuyu baax Serigne Khadim Samb TGM. moom jëwriñu xasida la. Cheikh Xasida unité 20. daaw tax man jëwriñu xasida la. di nuyu baax mboole seen jëwriñ yi nga xamante ne. ñoo nekk ci Parcelles Assainies yi di ma jàppale ci liggéey bi di nuyu baax sama conseil spécial mais jëwriñ Tamsir Jaxate xam ni moo may xelal ci lu bëri te di la sant baax jëwriñ Mohamed Samb te di tàggu waa Sénégal di sant bu baax dalal bii nga ñu dalal ci émission Sen Cant gi te di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon sëñ Ibrahima waaw yow daal ñu ngi bëgg lool ci dalal la yow it ndax li nga fi yëkkati maanaam dafay baax lool waa àdduna ak ndaw ñiy seetaan ñëpp
xam ni Serigne Touba liggéey nii rek la liggéeyee maanaam ñëpp tegu ci yoon ñëpp jub ñëpp fonk xasaay di ko jàng te mu seetlu lool kon ñu ngi profité di nuyu waa àdduna waa internet yi ñuy topp seen émission cant gi di nuyu sama waa kër maam Modou Fall Samb di nuyu sama waajur bu jigéen waaw di nuyu mboolem jëwruñu parcelles yi tey ñaanalaat suñu sang bu tedd bi Serigne Saliou Ndigal mu yàgg fi lool ba liggéeyu Serigne bi nga xam ne moom la ko Serigne bi dénk yàlla na ko yeggale fi mu bëgg mu yegg fa yàlla na ko fa yeggale ci barkeb Serigne Saliou te maamee sax tamit man nuyu samay waajur waaw mel ni soxna Soda Mbarim Diouf ndeysaan tamit dugg rek woon naa ko dëgg la ndeysaan ci moom ñaan ndeysaan sama waajur wu góor tamit suñu xaali jaxate ndeysaan maa ngi nuyu ndeysaan boo la seen rek sama njaboot akasa maa ngi nuyu ñëpp akasa sëñ Ibrahima kon mbokk taalibe yi waaw ñu ba beneen rek ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen incha allah ci beneen émission akasa jaajëf dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex